mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam ñu ngi leen di ziyaara bu baax nuyu tamit mboolem ñi nga xamante ne bi ñu ngi suivre suñu site bi nga xamante ne bi mi ngi démarré di seen daara di am mbégte bu baax itam ci visite bi nga xamante ne bi ñu ngi koy xool ndax njëriñ yu mu làmbool ak i tamit importance boo xamante ne bi am na ko rawatina fi nga xamante ne bi fi la suñu réew mi toll actuellement nii boo defee nag ci domaine bi nga xam ne ci la ñu bëgg a waxtaan ak yéen dafay dellu rek ci li nga xam ne moo dellu ci wàllu daara ndax mbir suñu ko tuddee tudd la dafay am solo ñu xam li nga xamante ne bi moo làqu ci biir ak i tamit fi nga xamante ne bi fi la jóge pourquoi ñu ne seen daara ak daara moom mooy lan c'est très important pour ñu xam ko daara nag buñ ko dee wax c'était juste pour que mu nekk benn lieu boo xamante ne bi dañ fay former ay doomu aadama ñu mën a nekk nit ñoo xamante ne bi dinañu mat yàlla njaboot mën a nekk tamit ñoo xamante ne bi seen réew ak i tamit li nga xamante ne bi moo di seen askan dinañu mën a jëriñu ci li nga xam ne moom la ñu tànk ci wàllu daara nag ku ko tudd foog sa xel dina dem ci li nga xamante ne bi moo di islam dina dem itam ci ki nga xamante ne bi mooy premier daara bi nga xamante ne bi moo njëkk am mu nekk daarul arxam ibnu abil arxam bi nga xamante ne bi foofu fi la ñu doon fekk yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam jibril mi nga xamante ne bi missionnaire la bu yàlla daan yónni mu nekk ki nga xamante ne bi moo daan wàcce lii jël ci wàllu alquran yëpp yàlla di ko transmettre mu koy indi yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon donc boo dee xool da ngay wax ni jibril benn tiwo la rek boo xamante ne bi ci la leeru alquran daan jaare ci moom waaye di xelli ci li nga xamante ne bi moo di dënnu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bi nga xamante ne bi matal na mission ndax lépp du xaj ci wàllu émission bi waaye yeneen a ngi ñëw incha allah bi mu matale mission li mu njëkk a def mooy dafa fexe ba jéem a tasaare li nga xam ni moom la ko yàlla joxoon mu di alquran boobu itam nekk li nga xamante ne bi mooy li gën ci li yàlla wàccee ñu jublu tamit ci benn jamono boo xamante ne bi parce que bu ngeen dee xool suñu diggante ak li dellu ci wàllu koor ay fan yu néew la waaye koor moomu ñun ñëpp xam nañ ne alquran ci la ko yàlla wàccee yàlla def ko tamit mu nekk loo xamante ne bi tey boo dem xool dayo bi mu am pour nga natt ko xam poids bi exactement dina nekk loo xamante ne bi lu jafe la waaye exemple biñ ci joxe rek mooy ki yàlla dogal mu jaar ci wàllu daara jàngi tamit li nga xamante ne bi moo di alquran am formation bi nga xamante ne bi moom la ca war a jëlee toujours boo ko dee natt ci wàllu société bi par rapport moom ak ñeneen ñi nga xamante ne bi jotuñu def daara da ngay gis ne dafay am benn écart bu mag boo xamante ne bi buy dox seen diggante la loolu nag bokk na ci li nga xamante ne bi dina wane daara ci boppam lan lay signifier dina wane tamit naka lay defaree ba nga xamante ne bi dina tabax personnalité bi nga xamante ne moom lañ soxla ci nit parce que jikko yi actuellement boo ko dee xool sëriñ bi dafa dem ba nga xamante ne bi ràpp na yàqu na définitivement te médecin bi nga xamante ne bi moo ci ëpp njariñ ëpp ci tamit lu mu ci mën a def ci wàllu diagnostic pour mën a saafara jàngoro yooyu mooy li nga xamante ne bi moo dellu ci wàllu daara moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni ballighu nii walaw bi aaya maanaam jotalal leen ma sama mission doonte le kenn ku nekk ci yéen benn aaya kottu la jot a jàng ci li nga xamante ne bii moom la nàmpe ci sama leer man yonent yàlla muhammad loolu nag moo indi tey bu ñu dee xool ba ci sunu penc la ko commencé ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko topp ndànk-ndànk ba mu wàcc ci li nga xamante ne bii moo di suñu réew tey boo ko dee xool ñi fi baax ñëpp kenn ku ci nekk bañ di leen tudd ñu dem ba nga xamante ne bii ñoom seen époque passé na waaye seeni njaboot seeni sëtaat yi nga xamante ne bi ñoo ñëw ñoom ñépp kenn ku ci nekk loolu mooy li nga xamante ne bi tey ci lañ leen di sukkale ci lañ leen di raamale ci lañ leen di jox dayo bi nga xamante ne bi moom la ñu am